bi di dul ne gisoon naa Cheikh Ahmed lii laa ko wax te wallaahi waxuñu woon politique ma toog man kenn affaire bi di ma traumatiser ma ne nit nan la mën a ñàkkee valeur ba ci gàmmuk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gisanteeg sa mbokk jullit di wax politique ak Sonko I can't comprehend that mënuma ko comprendre affaire bi traumatiser ma ñëw di ko wax mbës kooku ba tey jëluma numéro parce que wanut ma ne moom nit la jullit la daf ma wan ne naafeq la mais ku pathétique la gis ngeen nag dama bëgg ngeen comprendre ne supporter ku la neex ci politique ku ne am na ci dura waaye di xas ku la deful dara ci politique di tëkku nit ñi di xalaat da ñëppay torox parce que politiquement ànduñoo ak diw loolu dof rek a ko mën a xalaat Sonko ngi wër nit ñi ko faralul ba tey di leen neexal pour ñu faral ko su doon ku ko songu sànq kay lu muy doyee ñi ñu ko faralul Sonko ba tey mu ngi yónnee ay délégation di yónni nit di xacc ñi nga xam ne den koo bañ bëgguñ ko duñ ko waxal lu baax pour ñu ñëw ci moom waaw ku ko songu sànq yéen ki ñu war a songu moom mu ngi yëg téléphone di neexal nit ñi pour ñu ñëw ci moom politique ouverture d'esprit la politique tolérance la politique communication la du saaga xaste ak tëkkuwanteeg di nga alako kañ la politique mën a alak nit yow da ngay politique neexoo ma doyoo ma alako yow doo imaam doo ab wàllu doo xutbu samaan yow politique rek ngay def indi sa idée pour jot réew mi defar ko ma ne ànduma ak yow mais damay torox damay sànku loolu amul fen su fekkee nag ci tooñ nit loolu du Ousmane Sonko du Macky Sall du Cheikh Ahmed Cissé du Serigne Touba du Baye Niass inna allaha naka yàlla laa yahdil qawma zaalimiina du dimbale kuy tooñ mukk maanaam boo xasee ba tooñ ganaar sax yàlla fudd sa ndigg boo tooñee mbaam xuux yàlla fudd sa ndigg waxuma la ak doomu aadama kon loolu daraja ji du Sonko ko am tooña amul daraja tooñ moo dut gàllaaj Sénégal nag dañoo jël yépp xëpp ko waaye maa ngi toog rek di seetaan bés a ngi ñëw waxal Ousmane Sonko lu baax dina jafe ci réew mi walla waxal ko lu baax dina jafe ba mel ni musul am lii laa amoon lu may wax procureur de la république na ko dégg na ko xam na xam ne réseaux sociaux yi bu ko waree régler du nii la koy régler te na bàyyi katt caga ji yéen su may nandite maa ngi leen di nuyu bu baax nag te di leen ziar di leen wax ne ngeen baal ma suma dënn moo xawoon a tàng ndax procureur dafa yabaate di topp kaay yi di seetaan TikTok yi di tappatee ka partagé di duul di katt ci caga gi ne dafay sonal nit ñi loolu mënut a am ngeen baal ma kàddu yi da ko waroon a dégg léegi nag tey li ma leen di waxtaanal yéen nandite yi mooy bu ngeen laalantee ba pare xam nga jàngal naa leen fi fóon jàngal leen raay jàngal leen macc tey nag suma waxtaan après kattante la maanaam boo kattante ba pare lan nga war a def yéen mës ngeen a dégg loolu mës ngeen dégg loolu maanaam fóon balaa la avant laalante ci nga war a fóon su ngeen gisee may okkatu rek sanguwuma démb ba tey sanguwuma lii tam du ngeen ci wax ñàkk jabar baaxul takk leen ma dinaa yàqu de takk leen ma sëyal leen ngéwél
maanaam laalante ñetti étape la avant koy di dugg mooy raay bi macc bi nangam loolu benn étape la jamono bi koy bi di dugg nan nga ko war a dugalee fan nga war a accélérer ak foo dul accélérer foo war a bëmaxee lépp mu dugg ak foo dul bëmaxee muy deuxième étape ñetteelu étape bi mooy boo laalantee ba daanu ba pare foofu dafa am solo foofu nag laa bëgg ngeen déglu ma ñëwal leen fa mais ci benn condition ci benn condition man lu tax lii ñëwut tàppateel leen ma ñëw may leen ma tuuti mu defaral ma mbës mooy yàq suma programme bi rek lu fi bon mbës la lu fi baax mën a non ubbil téléphone bi nga defar ko ba pare waaw yëkkati ko rek fii baax na tëjal ma rek ñëwut ba tey de